di jaajëfal ci suivre bi ngeen di suivre seen bi di Sawane TV ñu ñëw ak yéen tey ci seen jàngatu bis bi jàngat bi nag dañ ko jagleel exclusivement assemblée nationale bi nga xamee ne que Pastef am na majorité ba pare am ñoo xam ne dañuy laam-laamee naan Ousmane Sonko mooy nekk président assemblée nationale. loolu nag man jàngat bi ma ci am personnellement mooy Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñooy wax ne dañoo bëgg mu dem fa daanaka boo xoolee ku ci mel ne Alioune Tine ak yenn ci yenn journalistes yi xëy na waa système bi daal laa jàpp ne ñoom ñoo bëgg loolu am. xëy na nag li tax ñu bëgg ko mooy bu ko defee ñu mën a am accès ca président de la république Diomaye Faye ndax bu nekkee premier ministre toujours rek foofu day fàtt bunt yi day teg loxo ci bëree bëri yoo xam ne xëy na mën na fay xew. président assemblée nationale nag moom boo ko doonee daanaka mën ngaa toog ay weer yoo xam ne bu plénière amut ak yooyu kenn du la dégg te Ousmane Sonko moom doonu genre nit boo xam ne dafa war a toog ci benn roxam rek ndax yi li fi xaw ni yëpp ci loxoom la jaar ginnaaw ba suñu borom yooyee ndax biñu demee ba candidature mënta jàll moo wax ne joxoñ président Bassirou Diomaye Faye ñu fal ko kon nag kooku mënut a dem toog ay assemblée nationale ngir toog ci benn roxam rek ne ñu di ko kii bu ko defee nag boo gisee ñooñu di ko wax ñëpp li ma waxoon sànq mooy tax ñu koy def ñoom daanaka buñ sañoon loolu mooy am waaye nag man sama bopp bu ma doon wax Ousmane Sonko dama naan ko am na ñoo xam ne nii ku la ci wax ne taxawal toogal ku la ci wax ne xoolal gëmmal ku la ci wax ne doxal taxawal ndax ñooñu ñëpp kat ñu ci bëree bëri bi seen i pexe kii yoon antu woon yow tey lii nga doon ni tey doo ko doon kon tey heure bi ñu ngi naan ñi ngi bëgg a organiser waat élection yi nga xam ne Macky Sall du ko bëgg a doonal ba décembre yéen ngi fàttaliku yéen ñëpp ne décembre gii ñu ngi xam ne ci la ñu war a dem nii fii ak fukki fan ci la Macky Sall bëggoon ñu organiser ci élection yi nga xam ne lii buñ ko bàyyoon ba heure bi fekk na ma defaat yeneen ay kiyam bu gën a sampuwaat day jékki-jékki rek ne loolu du mën a nekk bu ko defee Sénégal day duggaat ci benn tourmente boo xam ne moom kenn du ko mën a lijjanteeti bu ko defee nag loolu lépp nag bu ñu xoolee ci nit ki day wane ne kon moom dem di jiite assemblée nationale loolu day nekk loo xam ne mën na koo suul. président assemblée nationale nag man benn avantage rek laa ci gis muy deuxième personnalité de l'état te loolu yaakaar naa ne constitution rek moo ko def ni ko constitution defee nag yaakaar naa ne ginnaaw am nañ majorité bi war nañoo mën a fexe ba dooleel premier ministre moom pouvoir boo xam ne xëy na mooy nekk deuxième personnalité. ndax Pastef bi ñuy nekk ci campagne bi ñu ngi doon lam-lamee benn poste bu ñuy wax vice président loolu tamit yaakaar naa ne bu ñu ko mënoon a fexe ba def ko ba noppi mu nekk koo xam nag mooy doon deuxième personnalité ba noppi nekk vice président bi nekk deuxième personnalité loolu yaakaar naa ne ginnaaw am nañ assemblée nationale bi jàpp naa ne loolu sax da koy jar ndax Ousmane Sonko tamit tey bi mu am nii ëpp na keneen di ko yëlëf ku dul président de la république di nekk kilifaam ci biir gouvernement bi loolu moom dafay nekk loo xam ne tamit mën naa indi handicap bu ko defee tamit kon day nekk ñaari mbir yoo xam ne dafa xaw a opposé wu ndax deuxième personnalité de l'état actuellement nii li constitution bi wax mooy président assemblée nationale te moom jël président assemblée nationale moom da koy mën na ko nëbbu ba ñu bëri yu bëri yu mu daan def dootu ko mën a téye te loolu moom baaxut ci moom nit la koo xam ne wax moo ko jik communiqué moo ko jik di wax askan bi nga xam ne dañoo am moom relation boo xam ne dañoo sañanteeg moom sax pacte laa bëgg a wax pacte de sang ñu bëree bëri ñenn ñi relation ñenn ñi dañ ko fan ñenn ñi waaye lu mën a xew moom dëkk bi moo ci teg loxo ndax élection yi weesu rek war na ko bu ko defee nag kon yaakaar naa li gën a yàllu mooy ñu jël vice président bi def ko ba noppi mu nekk deuxième personnalité de l'état ñu jox ko bu ko def président assemblée nationale léegi day nekk troisième. bu ko defee loolu dana nekk loo xam ne da koy permettre mu mën a taxaw contrôler action gouvernementale bi nga xam ne nii lu ci bëree bëri bu dee am na ñoo ko liggéey tamit proposition bi am na ci loo xam ne xëy na dana jóge ci moom bu ko defee nag moom président Diomaye mi ñu nekk ñoo xam ne dañuy ab diwo lay doon boo xam ne ñoom ñaar ki day féete ci palais bi ki nekk vice président bi ba pare nekk deuxième personnalité de l'état ba pare nag kon ne action gouvernementale bi nga xam ne moo ko jiite ñëpp di contrôler liggéey bi ndax moom melakaanam ak xadaram ak ni muy imposé exiger gars yi ñu jubal ak ñu gaawal mbir yi ak xaalis bi ñu la jox nga def ko ci liñ la ko def la bañ ci détourné dara yooyu yëpp dafay nekk nit koo xam ne moom moo gën a habilité pour toog foofu bis bu ñu ko joxee keneen nag moom di ko yóbbu assemblée nationale fee day nekk loo xam ne ni day xaw doy war ndax moom bi muy campagne yëpp moo nekkoon di expliquer 3 pôles yi nga xam ne 8 pôles yi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci Sénégal fenn fa ne bu dem wax fa ne lii lañ ci def léegi nag loolu bis bu demee ba li ko exécution bi maanaam mu nekk ci loxoy keneen ku dul moom day xaw a nit ñi danañ xaw a am dut ci loolu ndax kóolute gi nit ñi am ci moom ba bu laajee élection yi sax gis nga pourcentage bi ñu ko fal nii mu nekk loolu kii lu yéeme kooku nag dafa mel ne kon amul droit di toog ci benn rox boo xam ne dafay nekk naan
ACF ak ay TCF bu ko defee nag foofu la ñenn ñi occasion di ko wax lu leen neex luñ ko bëggoon a wax attan nañ faa toog sax ñu naan ko ay aji saar yu kenn xamut di ko dépassé ndax ñooñu moom dañoo seen xam-xam dafa jeex xamatuñ lu ñuy wax daanaka wax ju ñaaw dong fi ne nii moom lañ nekk ci dëkk bi bu ko defee nag loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax ndax président assemblée nationale moom yi fi jàll yëpp gis nañ ni mu demee maanaam ki koy jiite Moustapha Niasse ndeysaan da ngay gis ni mu nekk mag da ngay gis ñu ko daan dépassé lu ñu di ko wax maa ngi fàttaliku sax benn bis kii naan ko xeer bi nga yoroon foofu fàttewuñ ko kii maam jaara femme ak ñeneen ñi di ko joxat bi naan ko yow nangam te loolu lépp fi ne Ousmane Sonko bu doonee président assemblée nationale loolu lépp fi ne nii mën nañ ko manqué de respect loolu nag kii opposition bi laa bëgg wax ñoom ñi nga xam ne fii ne amatuñ benn argument bu valable boo xam ne xëy na dañ koy jëme ci ñoom ci la jëm ci wàllu situation bi lu dul ay affaire personnelle rek su boobaa tamit noonu donc la ñuy def kon ne naan ko yow nangam ak ba nga solee sa mbaxane bi daa weng ak sa dàll yi ni nga ko soli baaxut ak noonu yooyu lañ fay nekk te loolu wax dëgg yàlla moom envergure am dépassé na yooyu noonu moo tax moom leen rek man moo ma ci jaaxal daal li mu nekk deuxième personnalité président assemblée waaye li ma waxoon sànq rek constitution bi moom ginnaaw mi ngi fi ci mi ngi seen loxo ak majorité beeg yëpp loolu war nañ ko mën a modifier te yaakaar na sénégalais bu dee lii moo tax ñu koy def ñëpp danañ ci d'accord wala boog ñu woote woon ñëpp danañ ci d'accord ci loolu moo tax loolu moom jàpp ma dana am jafe-jafe moo tax loolu moom moo gën fuuf di ko bàyyi fee ci roq bee nga xam ne bu plénière amul kenn du ko dégg kon nag président Diomaye moom ay waxtaanam yi nga xam ne jot na ko def bi muy doog a toog dégg nañ ci lu mel ne vice président boobu mu doon wax kon nag loolu man ci sama gis-gis moom loolu laa jàpp ne man moo gën ci Sénégal maanaam ñu def ko vice président bu ko defee mën a doxal li nga xam ne moom la digal nekk askan wi ba pare ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci société civile beeg ñeneen yenn journalistes yi nga xam ne dañoo bokk système beeg waa opposition bi di wax naan Ousmane Sonko dafa war a dem assemblée nationale ñooñu moom daanaka li ñuy wax lépp jubluñu dara seen bopp rek lañ nekk loolu moom daanaka ñoom dañoo bëgg mu dem fee ndax ñu feex ak moom ñu feex ak président Diomaye te ñoom sax foofu dañoo xaw umpale président bi ndax dañoo jàpp ne fi ne bu Ousmane Sonko nekk premier ministre ñoom mën nañoo ñëw fexe ba jege ko collaboré ak moom di ko def la loo xam ne nii maanaam bokkut ak ñoom liñ jegoon askan wi ñooñu moom am na ñoo xam ne loolu lañ yaakaar waaye loolu damaa defe ne di ko xalaat wala nga di ko def sam xel da ngay day wane rek yow xamoo ko jiite ñoom ñaar ñii daanaka dañoo nekk ay nit yoo xam ne xëy na physiquement am nañ différence waaye boo xoolee ci seen doxalin ak yëpp dafa nekk benn doxalin moo tax loolu moom képp koy xalaat foofu da ngaa ñàkk xam-xam rek ak jàpp ne xëy na di bëgg loo xam ne xëy na lu mënta nekk la kon nag lii nii dafa mel ne boo xoolee boo dee déglu opinion bi ñi nga xam ne ñëpp dañoo faral Pastef te wooteel ko ci ngir bëgg changement am fi ñoom demande nationale la ci ñoom demande nationale nag bu ma ko waxee nekkul ne ñëpp ñoo ci ànd ndax élection sax président de la République sax ñëpp faluñu ko waaye ñi gën a la majorité parti bu fekkee ànd nañ ci dara rek day mel ne loolu bu ñu ko defee day nekk lu légitime kon nag loolu moom nit ñi ñu ngi koy sàkku bu baax ndax yaa ngi dégg sax ñenn ñi nga xam ne sax seen ay bu doon ay jamono affaire politique xamuñ ci dara yenn soxna yi maire yi da ngay dégg sax ñuy wax lu mel noonu maanaam lu ko Ousmane Sonko moom di ko yóbbu assemblée nationale moom loolu moom daanaka defal gars yi liñ bëgg dong la waaye moom poste bi mu nekk nii buñ ko defalut mu yokk doole wala ñu yokkal doole premier ministre ba nga xam ne day am pouvoir yu bari te le président Diomaye Faye waxoon na ko ci benn interview bu mu doon def ak conférence de presse bu mu doon def ak kii bi waa journaliste yi ca palais ba bi mu njëkk a def boobu wax na ci lu mel noonu kon nag dana premier ministre bu ñu ko xoolee texte yi dafa faible trop kon loolu day war a ne kon bu ñu amee majorité war mën naa am ñu yokk ñaar yi daal moom ñu ngi koy sàkk mu def ko mu yokk ay pouvoir am waaye nag buñ ko du càggee ne pouvoir Ousmane Sonko la ñu yokk waaye premier ministre ci boppam bu Sénégal te xëy na moom mi ko njëkk incarné ñu yëg ne premier ministre bu foore ngi nii ci moom la loolu tàmbalee ci liñ fekkee gun beneen bi tamit loolu mënut a nekk tamit ñu def ko vice président yokk doole ci defal ko doole yoo xam ne day nekk deuxième personnalité de l'état loolu daal li ñu koy sàkk bu baax waaw ndax nag loolu moom bu amul rek day mel ne day keneen di ko yëlef daal ku dul président de la République loolu moom jàpp ma ne lu kii la ak envergure bi mu am ci Sénégal doole ji mu am ci dëkk bi daal keneen di ko fi yëlef ku dul président Diomaye Faye kooku moom loolu moom jàpp ma ne lu xel mën a nangu la kon loolu xëy na moom ñoom tamit ay boroomi xel lañ boroomi xalaat yoo rafet saa bu nit ñi dee nekk ci dara ñoom tamit ña nga nekk ci dara di ñëw di xool naka lañ koy defee jàpp naa ne bu ñu génnee li ñu war a def leen ñëpp danañ ci kontaan comme soit bi nga xam ne noonu la président de la République bi nga xam ne moom lañ choisir muy Diomaye Faye bi mu ñëwee doxalin wi ñu gis ma koy dox ni mu dalee xelum nit ñi jàpp naa ne ñoom tamit xëy na lu mel ni cas yu mel ni ñi ngi ci di waxtaan xëy na loo xam ne am na ñi ngi ci toog loo xam ne bu ñu ko génnee xëy na nit ñi ñëpp danañ ci kontaan xëy na jàpp ne lii lu mooy li waroon am waaw ndax nit ñi moom dafa bari loo xam ne bu amee rek mën naa nekk déception ci ñoom loolu nag dañ leen koy moytuloo di ko moytuloo askan wi nga xam ne tamit ñoo leen yaakaar te yaakaar dafa foor élection yi nag suñu borom dogal na ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génne ci ak alhamdulilahi rabbil alamin résultat yi nekk loo xam ne kenn contesté wu ko li ci gën a jëla sarié tamit beneen bi mooy organisation élection yi amul benn opposant boo xam ne dégg ngeen ko mu wax ne am na problème fii wala fee comme li ñu daan def naan ay DG dugg fii génn fii yooyu yëpp fi ne nii yàlla suñu borom musal nañ ci ba loolu lépp amul kon day wane ne ñi moom bu dee gérer état moom loolu war nañ leen mën a nangul ne moom kenn dàqu leen ko xëy na nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a saboté moom ku créé say wax bu ko wax moom loolu kenn mënu ci dara waaye li nga xam ne moo am li nga xam ne
ay fee la ñu mën ko gis mën ca teg loxo ne lii la loolu moom day wane ne moom seere état moom mën nañ ko ndax élection yi déggoo ci benn coow benn opposant boo xam ne day wax ne àqam dañ ko xañ amu ci te jamono yi virus bi passé moom daanaka loolu dong lañ fi nekkoon maanaam élection yi moom opposant yëpp la ñu xañ seen àq doo ko dëral def lu leen neex kon mbokk yi xarit ñi ngi yem ak yéen fii ci jàngatu bis di leen ñaan ngeen di wéy di abonné tey bés laay bi tey te partage ci vidéo yi kon ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf